national lépp nga xamante ne tey muy am seen actualité yi ñu leen kàddu fële si Mak TV di ñaan suñu mbokku kàddu yi di leen wax ne li nga xamante ne joyeux Noël yàlla na yàlla yokku lépp lu ñaan yi nga xamante ne pour si réew mi la yàlla yàlla jàmm guddal seen fan yokku leen bu baax a baax ñi dara loo xamante daanaan la di Nokia Nokia nag daanaan parce que bu dal ak boo daanaan la si laaw Nokia maa ngi leen di waaw bisimilah ausubillah ina waay la ginnaaw ma sante lu julli jonado bi sant sama ñaari waajur sant waa Mak TV ñëpp quoi leen wax ne leen waaw bienvenue quoi maa ngi nii di déglu seen question quoi waaw. waaw comme dab rek gars yi ñuy wax ku si mel ni Mbada Dione maa ngi profité di ko sant bu baax quoi muy wax toujours samay combat mais xam naa ci problème adversaire la quoi mais Nokia moom pare na toujours muy entraîner pare na ku ñëw pare na quoi pour bëre ak moom waaw. waaw bii moo nekkoon sama 13e combat ah waaw 13 combat laa def man def naa 10 victoires 3 défaites waaw. waaw ndigal moo ma daan waa ak jëf jël ak kii benn boobu bi dëkk Thiaré quoi Brise de Mer numéro 2 waaw. ndeysaan. waaw comme ni ma la ko waxee woon rek Nokia moom muy fi pour mbëri yëpp quoi parce que bëre mooy sunu métier pour actuellement maay liggéey société mais bëre moom yàlla boole nañ si ba pare quoi tout le temps ñu ngi entraîné ku ñu lam boole rek pare nañ ko toog pour kooku quoi parce que ñun nekkuñu fi pour benn mbër dañuy entraîné bokk si làmb te si kàttanu yàlla li nga xamante ni moom lañu war a jël sunu làmb sunu yoon dina ko jël si kàttanu yàlla ndax ñu ngi si écrit bu mag nekk si ñu xamante ni ñu ngi sunu ginnaaw école yi Mbada Dione laa nekk waaw nekk ak ay ñoom mbay guy gi yegg sil ay champion ñoo nekk foofu wala ba tekku dëkk yaraax nekk ak Moussa Ndoye seen écrit aw ma fa sens interdit di profité sunu grand Tafatine mooy sunu idole Bawol kon xam nga ne ku nekk si ginnaaw ñu amul looy ragal pare naa pour mbëri yëpp ku ñëw baax na pare naa pour toujours waaw. ku ñëw baax na. non instant yi moom 2 séances laay def quoi man moo amee combat 3 séances lay entraîné ba ma amee combat 3 séances lay entraîné mais instant yi 2 séances rek laay def damay jóge entraînement fajar bi nii 10 heures laay yeewu dem salle entraîné ñëw bu ma dalloo ba 5 heures ma dem école waaw mais bu ma amee combat moom 3 séances laay def mais actuellement ne moom 2 séances rek laay def waaw. waaw lamb ji li ma ci gën a ne li ma si neex bëri na parce que boo gisee comme ànd ak say mbokk xam nga say nit jàppale la comme man mu amee combat ni may def say nit ñëw jàppale la accompagne la xam nga ànd ak say mbokk dem stade daan ñëw sa koñ dafa neex quoi waaw da lamb daal dafa nekk sama deret te actuellement man sama papa da doon bëre képp kuy seetaan émission bi su ma la waxee sama papa nga nekk Bawol deretu Bawol daw sa yaram mu la waxee sama papa xam nga ko man sama papa da doon bëre barke alxuraan man doonu foruma bëre bi wala dara dama ko doon billaahi wallaahi comme li gars yi wax rek man xaalisu lam la nu ma ngentee amaana xëy na bi sama papa doon bëree xaalis bi demewul noonu mais yàlla xam na ne sama papa lu bëri moo ko tardeel waaw kon nag bëre foruma ko quoi dama ko doon waaw. non comme ni nga ko gars yi waxee rek lam moom mën naa ne lépp neex na quoi. leen nag la ñuy jooy comme CNG li ñuy wax li ñuy dag mbëri dafa bëri vraiment CNG ñoo ñu fi neexal parce que bu jéegoon da nga doon bëree doo jot sa xaalis mais instant yi nag da ngay bëri mardi nga jot sa xaalis mais nanu jéegal mbër yu ndaw yenn saa yi mbër yu ndaw yi ñoom dañuy daj lu métti seeni combat préparé def lépp ñëw si géew bi bëree ba gën saaxu yi nga jox ko avertissement da ngay dem CNG ñu naa dag noonu la bu ñu sañoon daal xam nga li ñuy dag mbëri ñu wàññi ko quoi parce que mbëri ñun amuñu lu du bëri te bëri dafa metti waaw mbër yu ndaw li ñuy feeku demul noonu waroon nañ leen di bon di jéegal ci lu bëree bëri quoi waaw non mës nañu ma dagg nag quoi parce que dama ñëwoon xam nga rek boobu maa ngi dëkk yaraax sama combat bi passé ma guddee départ Medina laa tegoon léegi maa yaraax xam nga temps bi ma doon kii préparé wu xam nga fekk yoon bi dafa xawoon xat quoi ma tardé si loolu rek la mos a dagg si lam mais mosuma xuloo si lam mosuma xeex si lam non.
passé aussi li affaire frappe ba léegi wala lu kenn des fois tamit day dem terrain gaal gi ba pat des fois. non man moom Baye Fall man ba bëgg a dëgg-dëgg moom maa si bëri dóor bi quoi parce que dafa am ñu nekk sama ginnaaw yow gis nga moom may ñëw stade mbooloo laay andi Nokia moom du Nokia kese quoi xam nga mbapat dafa am ñu ko moom man bëri dóor laa visé pour actuellement quoi parce que man mooy dem ñu bëri dañu mooy topp du yoon may jël sama saak dem di bëri ji te bëri dafa nekk si ñun jàng nañu ba pare xam nga mbapat kan moo ko moom ki mënul bëre mais ñu danoo judd waala bëre Bawol lan dekk di parafitoo di nuyu waa Bawol ñëpp tundu reefan bàyyi ma kenn foofu boo juddoo rek da ngay xel di bëre waaw kon nag ñun duñu jàng bëre quoi dañuy actuellement fii mu toll nii moom bëri dóor bi la ñu visé quoi waaw benn mbërëb Bawol laa fi bay mbërëb Bawol ak yaraax fi ma dëkk Moussa Ndoye Loso caatu yaraax à part ça ku ma lam booleel ku ne damay bëre ak moom maa ngi Bawol laa dëkk yaraax laay liggéey moo tax ma nekk fi ñu dalal ma di profité di sant Moussa Ndoye bu baax a baax xam nga di sant Osod ñoom caatu yaraax dama ñëw seen ko ñu dalal ma aw ma lu dul yaraax ak Bawol fi laa dëkk actuellement waaw di profité di leen sant bu baax a baax parce que dama ñëw ñu dalal ma yaatal ma quoi waaw mais bàyyi ma fi benn mbër bu dul mbëru Bawol écrit yaraax jeex na waaw billaay ku ma lam bëre pare naa pour bëre ak moom déggoo li ma la wax man mbëru Bawol laa fi bàyyi Bawol école yi Bada Dione écrit Cheikh Mbaba waaw ak Bawol mbooloo jeex na non man du ma bëre ak mbëru Bawol moom bu ne ni Bawol nga dekk man du ma bëre ak yow non déggoo li ma la wax gaynde xool ba bu baax man damay sol lu rafet yaa ngi dégg di lekk lu baax ay nit ñoo nekk sama ginnaaw xam nga ku ci mel ni Ali borom Mak TV kooku aw ma fayam damay jógante maa ñëw fi yére bu ma sol daanax moom ma koy jox ku ci mel ni Ibrahima booy bitik benn bitik la yor fi Paul Fouta la kooku lu ma soxla damay ñëw jël aminta samay nit jaara ñoo xamante ni xoolal nam ma dara ngir ñoom Dece sama mag Abdou Malick Posoñ ñooñu noonu dañuy def si man loo xamante ni man du ma ne fii di viser mbër damay nekk si li ma war a nekk rek entraîné jeex na ku ma lam booleel pare naa pour bëre ko quoi mais du ma ne fi sax di laaj mbër wala dara dama bokk si lam tu ci kàttanu yàlla li ma war a jël naax a jël billaahi waaw surtout comme ni ko gars yi wax rek yoon moo ko teg loxo di ñaan ñi nga xamante ni ñoo ko yor waaw ñu dawal yërmande dimbali ñu sunu promoteur parce que am na solo gis nañu combat bi mu démarché Ama Baldé Modou Lô loolu rek lamb la te loolu bu taxawee day suqaliwaat lamb quoi di ko ñaanal xam nga waaw mu teel a dellusiwaat suñuy loxo quoi parce que am na fi njëriñ comme ni nga koy waxee rek di sant waa site internet bi Mak TV di leen ñaanal seen télé bi dem ba si kanam a kanam waaw di sant waa Bawol bu baax a baax fi ma dëkk man awma lu dul Bawol di sant waa Yaraax ñëpp bàyyiwuma kenn comme ñi may jàppale ku ci mel ni Dece ñoo dëkk nam ma dara ngir moom bilaay Malick Posoñ maa ngi koy sant bu baax a baax di sant waaye ko li Bada Dione ñëpp di sant waa Yaraax ñoom jaara Ibrahima bitig may fréquenté du ma ko bàyyi di wax waa naane ji ñooñu mënuma wax sax si ñoom barki yonent bi dégg lu ma wax su ma amee combat ñoom ñooy defar lépp billaahi wala di sant ñëpp daal sama gars yi mafia bi fi may fréquenté ñoom mbay ay Fou Malade bàyyiwuma kenn dama lay ñaan nga gërëm ma loolu quoi billaahi di leen sant mu ñoom góor gi Jóob bàyyiwuma kenn di sant waa mafia bi di leen ñaanal jàmm quoi man daal maa ngi fi quoi si pare ok li nga xamante ne